salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen di leen siyaar seen frère la Cheikh Anne cey patriotes yéen dañ kumpa yéen a ngi laajte le 30 décembre lan mooy xew lan la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nar a def le 30 décembre xaaral ma ñëw wax leen le 30 décembre lan mooy xew mooy mosal leen si tuuti waaye bala maa ñëw si le 30 nag ma wax leen ngeen dem jëli seen carte électeur yi dem récupérer ko parce que mu ngi fees dell fa ngeen bindoo képp ku mës a bind sa carte génn na. ñiy laajte diaspora nag diaspora dem leen si consul yi ngeen laajte seen consulat yi ba xam seen carte électeur yi ñëw na ñoom nag ay saay-saay lañ xam nañ ne diaspora bi dañ koy ñàkk moo tax ba léegi ñuy def ay blocage si diaspora mais Sénégal képp ku déposé woon sa carte électeur génn na demal nga jëli ko bul tàyyi boo demee ñu ne la jotagoo si di defal ay kii defal effort comme ay defe bul give up yow bul sonn bul tàyyi demal sa carte mu ngi foofu. beneen point bi mooy élection yi ñu jëm maa ngi woo opposition bi di wax ñëpp nañu fexe ba Sidiki Kaba bu mu organiser yi élection parce que Sidiki Kaba moom lañ joxoon armée bi jëlee ko armée joxaat ko mu yor ministre intérieur Sidiki Kaba moomu noonu amul lu mu capable la def maanaam jox Sidiki Kaba muy organiser ay élection 2024 am na leneen lu laxasu si suuf am na lu si taxasu suuf kon na ñëpp taxaw ba Sidiki Kaba bu mu jiite élection yi moom loolu moom na leer parce que nit la koo xam ne amul lu mu sañut parce que Sidiki Kaba kenn xamul lu mu doon. kooku muy organiser ay élection Sénégal ëpp na toog di seetaan beneen point bi may indiwaat mooy yéen sama mbokki Sénégal yi ne si àll beeg yi ne si biir town beeg ñi ne fépp partout si biir Sénégal candidat yaa ngi wàcc dugg si biir terrain bi di wër Sénégal di laaj réew mi gisoo leen benn candidat bu ñëw di leen defaral tali wala di leen may 80 000 wala di leen di leen may xaalis parce que yoruñu ko léegi nag. dañ leen naan wax yéen naan toog fi naan waaw Macky Sall moo fi def tali bii moo fi def autoroute bii moo fi def stade bii mu ngi naan moo fi def stade bii waa léegi Macky Sall balaa ñu koo dénk lan la mënoon def xam nga mënutoon dara xam nga léegi ñiy laaj ñëpp kenn mënta def dara parce que buñ demee ba mën a def dañ leen a dénk li ñu moom suñu alal yi ñu jël jox leen ko mooy tax ñu mën a defar loolu yooyu yëpp ak li ñu leen di may tey yoruñ lu ñu mayee de xam nga tey yoruñ lu ñu mayee léegi nag buñ demee ba dénk leen ñuy sàcc li ñu leen dénk ñëw di leen ko joxaat di ko jox ñenn si kër ñu ñuy wooyee ay sëriñ tey instant bi ñoom ñëpp kenn yoru si loo joxe kon leer na yéen askan bi li ñee di joxe yéen a ko moom léegi xanaa di ngeen xam loolu tey ñi ñëw di leen laaj yoruñu moo tax ñuy laaj léegi nag bu ñu demee ba yor di leen toroxal di leen rey di leen tëji kaso di sàcc seen alal ba pare nag sonal leen loolu la Macky Sall la def loolu moom moo sa am léegi loolu na pour mu jeex kenn rek mooy laaj réew mi musul ñëw si askan bi naan leen di leen dig. déedéet da leen di wax ne leen réew mi lu mën a soppeeku la li ñëpp bokk ñëpp jot si soxlawu ma benn dërëm bu jógee ko si askan bi muy le président Ousmane Sonko kooku nag la 30 am na lu muy wax la 30 am na lu muy joxe la 30 boobu nag dafa am ñoo xam ne pare nañ pour yàq la 30 ak lu Sonko mën a wax Pastef pare na pour am ñetti candidat loolu gars yi ñëpp xam nañ ko si biir loolu lépp lu Ousmane Sonko wax nañ xam ne ay waxam la. lépp fu ñu Ousmane Sonko xoolee nañ xam ne ay bëtam la ñu xool fa lu ñu Ousmane Sonko dégluloo ñu xam ne ay noppam la ñu déglu ko te bañ a dem si benn diabolisation kenn duñu diabolise réew mi nag fu mu jógee ak fi ñu toll nii dafa métti dañoo dund lu métti te dara dootul tax ñuy dund lu métti loolu ñu dund ko bu ñu bayee kenn du ko jënd bu ñu feebaree du ñu faju suñu soxna yi suñu yaay yi suñu tante yi di am doom si kaw seret yi xale yi jàng ba pare nekk di ambulant wala defe leen ami diplôme war a liggéey gaa ambulant liggéey la ñii di dee si géej gi ñu jaay ko mool yi dugg si gaal yi docteur yi di tukki di clandestin ay nit toog si bopp réew mi di ñu nax. léegi président Ousmane Sonko nag moom nee na 2024 bi loolu yëpp dana jeex te mën na jeex te kenn du ko jeexal ku dul ñun moo tax la 30 ku taxaw pour yàqu ko jàkkaarloo leen ak moom patriote yi yéen laay waxal nag li ñu dund yëpp ay kuréel ay saay-saay yoo xamante ni seen yitte lenn kese la kenn rek lañ dul saaga si àdduna bi kenn rek lañ dul attaqué. muy Ousmane Sonko kon lan moo tax duñ saaga Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko mooy bërigo bi nga xamante ni moom dañ koo bërëng te si mbartal la nekk day wàcce rek kenn mënu koo tiyee bërigo si mbartal ni ko gars yi di waxee puus mu dem puusu mu dem foofu ñu topp si léegi nag profité si loolu di dindi lépp lu Ousmane Sonko def lu baax ñu tegee ko ne ay fen la préparé leen loolu lu Ousmane Sonko wax Ousmane Sonko fa mu nekk lu mu wax waxam la lu mu jëf-jëfam la lu mu yóbbante moo ko wax lu am li ma gën a métti nag si mbir mi mooy non gaañ yi ñoo mën a yàq gaañ yi si maire yi la ñuy dem magi Pastef yi la ñuy dem
si mag ñi passé bi naan non Ousmane Sonko xam nga mag boo ñëwee rek mag dafa neex a influencé ñëw ne non ñii li ñuy def ni Ousmane Sonko santu leen ko ñoom seen pexe bopp la Ousmane Sonko yónniwu leen déedéet Ousmane Sonko lépp lu leader yi wax Ousmane Sonko ko wax buñ bëggee saraxe Ousmane Sonko nañ tegg ay waxam def leneen ba waa système bi toogaat fi su boobaa ñoom Ousmane Sonko la ñuy faat si kaso bi te loolu ku ko def da ngaa saraxe Sonko ku ko def da ngaa war Sonko gis nga fu mu toll ni lenn rek moo war a nekk suñu xeex ak lu Sonko mënta wax ak lu Sonko mënta def ak lu Sonko mënta santaane mooy 2024 waa système bi nañ ñu abal te Sonko pare na si loolu Sonko pare na si jëlee fi waa système bi ndax si loolu la nekk maanaam mission bi nga xam ne pour jëlee fi waa système bi plan bi yëpp Sonko teg na ko ba pare plan boobu na moom la Sonko di yónni ay leader am ay ñi ko sës ñi ko topp ñi ànd ak moom kon nañ dem jëli carte électeur yi te la 30 ngeen xam ne non changement bi foofu lay commencé incha allah bu ko kenn tardé nag lépp lu mu wax nag ay waxam la waaw rek la sant nag amul leneen.